asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokk julli di comme ni ñu leen ko diggee woon ci téereb Serigne Touba bi ñu nekkoon ak yéen mu di silkul jawaahir ci xaajum ñaareel bi nga xam ne lépp mi ngi jëm ci mbiri barsàq ak lu aju ci ñoom ñoo ngi tolloon ak yéen kon ci bunt bi nga xam ne ñu ngi ci fas yéene waxtaane melooy àjjana. Serigne Touba xaadalahoo la maxtaaraloo nee na lii ab dog la ci melooy àjjana. nettali nañu ne àjjana ji njëkk ci wurus loolu lañu ko defaree moo tudd daaru salaam. àjjana ju ñaareel ja moo tudd daarul jalaal moom ci wurus yàqu wu xonq lañu ko bindee. àjjana ju ñetteel ja moo tudd jannatul mawaa ci wurusu zabarjat wu gàggu lañu ko bindee. àjjana ju ñeenteel ja moo tudd jannatul xuldi ci wurusu marjaan wu mboq lañu ko bindee. àjjana juróomeel ja moo tudd jannatu naim ci xaalis bu weex lañu ko bindee. àjjana juróom benneel ja moo tudd jannatul firdawsi ci wurus wu xonq lañu ko bindee. àjjana juróom ñaareel ba moo tudd jannatu adnin ci wurusu duru wu weex lañu ko bindee. àjjana juróom ñetteel ja moo tudd daarul xaraar ci xaalis bu weex lañu ko bindee. daarul xaraar moomu nag moom moo tiim àjjana yépp am na ñaari bunt ak ñaari wàll. bunt bi ci wurus la jóge bi lañu ko bindee bi ci xaalis benn bu nekk ak moroomam seen diggante toll na ne diggante asamaan ak suuf. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo la maxtaaraloo nee na tabax ba wenn doj wurus wenn xaalis noonu la mel. suufam ak banam xàmbar la lañuy tuddee am ñax zafran la. ay ñendeem wurusu lu ay néegam yaaquut ay buntam wurus. am na ay dex yoo xam ne dañuy daw ci mboolem àjjana yi. wurusu lu la moo gën a weex soow gën a neex lem fa la dexu Kawsara ga nekk te moo di déegub yonent bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sallam wa baraka fa la aynu tasnim nekk ak dexuk salsabil. ay garabam wurus woo duru la ak yaqut fa la dexuk arraxiqul maxtum nekk. sunu boroom nee na misk moo koy saañ képp kuy ëpplante ci loolu kuy jëf nay jëf ngir lii. teewul nag am na yeneen dex yu bari lool yoo xam ne sunu boroom a xam nañ toll. Sëriñ Tuubaa qaadalahu la maxtaaralahoo nee na yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa baraka nee na guddi gi ma sa borom rañaanee ma jëm ci asamaan wan na ma àjjana yépp ma gis ñeenti dexuk ndox moo xam ne naxul ak dexuk soow mu dul soppiku mukk ak dexuk sàngara su neex ñi ciy naan ak dexuk lem gu set. ma wax Jibril alayhi salaam ne ko dex yi fu ñuy jógee ak fu ñuy jëm mu ne ma dexu Kawsara la ñuy jëm waaye xamuma fu ñuy jógee laajal saa borom dana la xamal wan la loolu. nee na ma daal di laaj saa borom am malaaka ñëw nuyu ma ne ma Muhammad gëmmal sa ñaari bët. ma gëmm mu ne ma ubbil sa ñaari bët. ma ubbi gis saa bopp ci ak bërëb ma gis xutba bu jógee ci wurus duru wu weex mu am ñaari bunt yoo xam ne seen xutba ci wurus wu xonq la jógee. mboolem ñi nekk àdduna nit ak jinne saw xutba ba boobee dañuy mel ne ñanaaw lu toog ci kaw ab doj. ma gis ñeenti dex yi di daw ca ron xutba boobee. may bëgg a dellu malaaka moomee ne ma doo dugg. ma ne ko nan laay duggee te ñu tëj ko. mu ne ma ubbil. ma ne ko nan laa koy tijjee te yuruma tijjikaay yuruma caabi. mu ne ma mi ngi ci sa loxo. ma ne ko anamu. mu ne ma moo di bismillahi rahmaani rahim. bi ma jegee xombali ne bismillahi rahmaani rahim xombali daal ubbeeku. malaaka moo may ne ma Muhammad gis nga. ma ne ko waaw. mu ne ma jàllal ci sa kanam. ma jàll gis ñu bind bismillahi rahmaani rahim ci ñeenti weti xutba bi. ma gis dexuk ndox di génne ci miimuk bismillahi rahmaani rahim gi.
dexuk soow di génne ci xëg allah yi dexuk sàngara di génne ci miimuk rahmaani gi dexuk lem di génne ci miimuk rahim gi ma xam ne cosaanul dex yi moo di bismillahi rahmaani rahim sunu borom ne ma képp ku ma tudd ci sa xeet wi ci tur yi ci xol bu sell ma màndal ko ci ñeenti dex yi. Sëriñ Tuubaa xaw nee na du ab dëgg la ci këri àjjana mas na maa laaj yonent bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sallam wa baraka garabi àjjana mu ne ma du ñu wow maanaam garab yi du ñu wow te seeni xob du ñu wadd seeni meññet du ñu jeex garab ga ca gën a rëy moo di garabu Tuubaa ga cosaanam ci wurusu durru la jógee ay caram ci zabarjat ay xobam ci sundus day keral bépp néeg wala xutba bu nekk ci aljana ci ay cëram lépp lu bakkan di bëgg ci xeeti meññet ma nga ja am moroomam ci àdduna moo di jant bi mi ngi taq ci asamaan si te ak leeram yegg na fépp ci suuf si. Sëriñ Tuubaa xaadalahoo maxtaar la nee na Sayyidina Ali radiyallahu taala anhu nee na wax nañu ci xibaar yi ne garabi àjjana ci xaalis lañuy jógee seeni xob yenn yi ci xaalis yenn yi ci wurus garabi àdduna seeni dëtt ci suuf lañuy sax seeni maanaam taatu garab yi ci suuf lañuy sax seeni car jëm kaw ndax ker guy jeex la garabi àjjana yi nag meluñu noonee seeni taati garab yi day jóge ca kaw xob yi mooy jëm ci suuf moo tax sunu boroom naan seeni meññet day jege suufam misk la ak ambar ak kaafur nga xam ne yooyu ay parfum yu neex lañ ay dexam am na gulem ak ndox ak soow am na gulem ak ndox ak soow ak sàngara bu ngelaw uppee xobi garab yi ba ñu laalante da ngay dégg kàddu gu neex goo xam ne kenn mësuta dégg gu ni mel ci rafet ak neex. kon xam naa mbokk yi dañuy yem fii ak yéen ba benn yoon incha allah ñu indi la leen noonu lañ ko fas yéenee ànd ak yéen ba téere bi jeex. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.